de nee na président Macky Sall réew mi ma yónni ci yow kon président déglul ma xamal la njàmbatug réew mi yéen kaayub dee média bi ne ko damay door ne la président Macky Sall ku ne la réew mi neex na daf lay nax askan wi sonn nañu te góorgóorlu nag mere na la de président nga xam ko nga ñàkk koo xam góorgóorlu saa si tembe mere na la yow président Macky Sall tribune yéen kaay ne ko président Macky Sall déglul ma xamal la askan wi ñoo ngi jàmbat xiif goo xam ne bu wéyee mar day taali mën na am ci réew mi président Macky Sall déglul góorgóorlu xamal la ni xiif lekk ci réewum Sénégal gi jafe-jafe la ba mar day taali yow président Macky Sall déglul góorgóorlu nee na élection yi ñu génne woteel nañu la nga jël ay opposant nag teg ci sa fegg gaa yi jàppoon ni sax loolee bu amee mën nañ la wax njàmbatuk askan wi ndax askan wi daan nañ leen jàmbat dee taxul nag saafara am ci jafe-jafe yi nga xam ne askan waa ngi koy jàmbat fépp foo lamb ci secteur ci réew mi ngi ciy jafe-jafe nappkat yi moom waxatuñu seenu wax jën wu mag président lekkatuñ ko ci réewum Sénégal ndax nappkat yi mënutuñ cee jot fu ñu dem ñu leen pàcc mii ci géeju Sénégal jaay nañ ko te ñoom ñuy ay doomu Sénégal tribune ne ko président Macky Sall ñay jënd jën bi sénégalais lambda mënu ko jëndaat ci ñoom nga taxaw ak sa ministre du commerce daal dina njëkki daañu ko wàññi fa yàllaaxu góorgóorlu ne président Macky Sall dara wàññeekuwul demal ci terrain bi nga xool dara wàññeekuwul gaa yaa ngi jaaye lañ daan jaaye faf sax yokku loo xam ne mar day taali góorgóorlu ne ko yow président Macky Sall faw nga xam leen lu doon jar fukki dërëm laataa ngay falu 2019 léegi ma nga ca fanweer jàpp ñeen fukk askan wi nag sonn ndóol gi daal di yokku ndax nag gaa yi amatuñu xëy waxtu woowu dund gi cher lool yokku nag ñàkk ci réew mi demal ci biir réew mi président Macky Sall ndekki añ reer amatu fa benn repas rek añ nit ñi ñàkk yokkee ci réew mi noonee la ñu xiif yokkoo ci réew mi président Macky Sall xamee ko noonu góorgóorlu ci tribune yéene kaay ne président Macky Sall dañoo jàpp sax ne dañ ñoo fàtte nag faf ndax nag métit gii nga xam ne ñoo ngi koy dund gaa yi dañu teg njëg yoo xam ne attanuñ ko te patak organisé nga ci boole moo président Macky Sall ndax foog nga ne ñun góorgóorlu ci réew mi la ñu bokk góorgóorlu nag ne léegi ci produits locaux yi la ñu jëm waaye foofee noflaay amu fa de ndax lépp a yokk lépp nag lépp muy napp ga président Macky Sall muy it ouvrier bi ak beneen secteur ba mu doon ci réewum Sénégal nga xamee ko noonu ne sénégalais yi mer nañu te mere nañu la ndax jàpp na ni seenu coono gii boo ci waxoon mu jeex l'observateur mel ni ku naan tribune yéen a kaay yokkal ci président Macky Sall ne ko tabaski bii di nga gis ñu bari ñoo xam ne duñu seeñu ndax nag fa yàllaaxu la ñuy dundalee jur gi moo yokk ba maar day taali te jur googee njëg yéen ko war a jaaye askan wi boo moytul day ñu bari tabaski ren gii duñu rey tribune yéen a kaay ne ko rax ci dolli gaa yi nag ànd nañoo mer goo xam ne ak xiif goo xam ne bërëb bu ñu dem di fa fajoo sax laa la wax mar day taali dal leen fa te faju gi nag président Macky Sall faaw nga xam ne ci réewum Sénégal moom ñoŋul critique yéen a kaay ne président Macky Sall day def na bourse familiale ngir jàppale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw waaye nag dafa mel ni saafara gu jur jàngoro la yéen a kaay bi ne ma Xadi Ndaw mii ci Kaolack rang bu métti ci bourse familiale moo ko jural ñàkk bakkanam Xadi daa rang bu métti ba faf daanu daal di faatu yéen a kaay bi ne ma jahannama la ñi nga xam ne ñoo jot bourse familiale yi di dund ay jafe-jafe yu métti laataa ñoo jot koppar googee Sud Quotidien ne ma président Macky Sall faw ñu xamal la ni nawet gi door na nga jël ay milliards nag jot koo jor ci inondation waaye ba tey France taali xidéem gaa yaa ngi dee ki ndox taxawaloon nga fi ay liggéey yoo xam ne day daal di yóbbu ndoxu taw bi ba du taa fukki milliards ak benn nga ci def France daal di xidéem nga def ab financement ci ay liggéey yoo xam ne daal dinañ koy def ci koñ yi ngir foofooy taadu fi am ba nii France daal di xidéem gaa yi gisuñu lenn la ñuy xaarandi kay mooy infrastructure bu phase d'urgence bi amaana bu ñëwee nag gaa yi mën nokki waat ci jafe-jafe yu ñuy dund direct news ne moo ne lu ñu dund jàppale ni président Macky Sall day ma nga yokki salaire moom Sall ngaari février ak tey daal dina yokkal ambassadeurs yi ak consul généraux yi ku ci nekk xaaj ci salaire ba nga daan am ci ñoo xam ne nag président Macky Sall moo leen di fayal location moo leen di fayal facture ak fu nu mënti ne moo leen di fayal courant moo leen di fayal téléphone moo leen di fayal carburant rax ci dolli weeru yàlla sàkk seeni soxna jot téeméeri junni conseiller aux affaires étrangères bi ak chancelier yéeni kaay bi daal di may xamal ne juróom-ñaar fukki junni jàpp juróom fukki junni daañu ko jot ci ndàmpaay nguurug Sénégal nag di jàppale ay agent yoo xam ne ña nga woon ca ENA ci waxtu woowu ministère des affaires étrangères mer ci ba futtu las yéeni kaay ne ma tebbet ci bii boor bee ne ko rajax de moo am ci réew mi xaalis bi nag dafa mel ni lu féete boor moo tax it forum civil ña ngay sàkku nag milliards ak i millions yi sakkan yi nga xam ne ñu ngi koy dégg fan yi ci réew mi ñu àndi ci ay leeral nee ñu ne corps de contrôle yi nañu def seen liggéey ngir xool nag ku ci nekk foo jëlee boobu politique tàbbeeti na ci réew mi le témoin yéeni kaay ne ma parti socialiste day tey ji te secrétariat national ba day boo moytuwul ay xuloo ki xiiroo ko ŋaayoo dina fa am tribune yéeni kaay ne ma conseil constitutionnel de loo ci mënti déggit moo lëmbaje politique gu réew mi saa si tembe moom conseil constitutionnel nag lu bari firndeel na ni lii muy àtte mënew ko da koo të ba ca njëkk nag mooy parrainage bi nga xam ne daal dinañ koy daganal ci réewum Sénégal moo ne day cour bu justice bu CEDEAO xamaloon na leen ni parrainage bii dafa war a génn ci réew mi daanaka lu waay neex def ci réew mi moo fi am yéeni kaayib des média bi ne ma boobu day yeewi askan wi moo raw yaramu màggat foo lamb ci boobu la coalition ma ngay metti docteur Babacar Diop ni ki démb moo dal ci kaw Ousmane Sonko ak Khalifa Ababacar Sall ba maar day taali jàpp
jàppe nag seenu doxalin ni ab crime politique le quotidien ne ma waa FDS kay dañoo daal di attaqué yeewi askan wi wa mar day taali Dakar Times ne ma la am ci yeewi askan wi kay gaa yi joruñu ko kenn ku dul Ousmane Sonko ak Khalifa Ababacar Sall ndax jàpp nañ nag ñoom ñaar ñoo yor seenu feuille di bind ña leen neex effacé ña leen neex loolee nag andi jiixi jàq ci biir boobule coalition réew mi quotidien ne ma Benno Bokk Yaakaar dem mi ngi ci guddi gu bër setagul ak investiture yi nga xam ne metti na lool ci Benno Bokk Yaakaar waaye jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund saa si tembe ndax ñetteel bi mandat bi sénégalais yi ne du ci am tey du ci am ëllëg tax na Benno Bokk Yaakaar ne la batuñu ba yandoor le mandat yéene kaay ne moo ne day am na ñoo xam ne ànd nañu ak président Macky Sall ciy dogalam yoonu naataange bu Souleymane Ndiaye xam leen na ne ca diwaanu Kaolack bokkunu ci liste yi waaye daanu jàppale président Macky Sall ci liggéey bi booba Macky le quotidien di ma xamal ne ma nga ca doxalinu réew mi ne moom président Macky Sall day daal dinay xamal Marie Khemesse Ngom Ndiaye ne ko duggal ci urgence yi juróom benn ci ay directive moom président Macky Sall jox na ko Marie Khemesse Ngom Ndiaye ngir nag ñu daal di joyanti fajum réew mi nu mu gën a gaawee l'enquête quotidien daal di may xamal ne coppite kay la Macky Sall daal di bëgg daar ci l'hôpital yi waaye tam jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais am nañ ko ci feebar faju loolee la président daal di bëgg mu daal di dakk ci réew mi li war a dakk ci réew mi day mooy ñaawteef geeg jël alalu jàmbur tribune yéene kaay ne ma géeja waaye day ab sàcc lañ fa daal di jàpp dóor nañ ko ba mu ñàkk bakkanam libération yéene kaay ne ma léeg-léeg tooñ am de ndax waa ji ñu daal di filmer ci bus tata bii ne da doon sàcc ab xale l'enquête bi daal di nay leeral ne moom ci boppam mooy baayu xale bi te sàcc ko te wili pande nañ ko ci réseaux sociaux yi ba mar day taali tribune sport xamal ma ne Sadio Mané day moo yor ñaareelu place bi ci 11 d'or 2022 bi daal di topp ci ginnaaw Karim Benzema yendu leen ak jàmm mbokk yi